يسر لنا الحيث والأرزاق خالصة وادم البرايا حميد الله. ngir ngeen mën di jot suñu vidéo nag fépp foo leen mën di nekk da ngeen a abonné fii ci Sope Farokh TV bés cloche notification bi di aimer vidéo bi et puis di ko partager jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum yéen mbokk internet rawatina ñi siifur seen bi di Sope Farokh TV ñu ngi leen di ziar bu baax di leen tatagal di leen ñaanal yàlla defal ñu tawféex di ñaan waaye Sope Farokh TV liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci Kaolack te mu nekk liggéeyu islaam liggéeyu diine loolu ñu ngi ci am kontante di leen ñaanal yàlla dafa leen jàmm dafa leen tawféex ak mbooleem jullit yi ak mbooleem ummat islaamiya di rafetlu seen teewaay fii ci Kaolack ndax nit ki bu déplacement bàyyi itam bàyyi lépp ñëw fekk ci la wax dëgg yàlla jaajëf nga ko war a wax bin amoon lépp jaajëf tim dañ leen koy wax teewaay bi ak jotaay bi lu dara lu du feeñal diini islaam ak téere yàlla bi nga xam mooy alquraanu kariim ak liggéey Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu te yaakaar naa ku ñu xam ku ne xam nañu ne ñun ci loolu lañu yëngatu te ci lañ ñaan yàlla dafa ñu ci lu koy ci njottu ci barke Baay radiyallahu anhu di nuyu suñu sëriñ mi nga xam ne daanaka gannaaw yàlla benn tàmbalee liggéey bi yëgal nañ ko wax nañ ko mu jox ñu ci ndigal muy Maalaaj Ñas mu Pape Mountakha ibnu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu di ko ñaanal yàlla dafa ko fan gudd ban wi gërëm ak mboole mu Pape Mountakha di leen ñaanal yàlla dafa leen tawfeex ndax ku yeboo ne liggéey bi ñoom seen liggéey la kenn jiitu leen ci ñu ñaan yàlla dafa ñu tawfeex doolu ñu sutura li nga xamante ni ñoom bëgg nañ ko ci téere bi yaa ne sax lu koy ci njortu téere bi rek ku yeboo ne li ma mën a wax ci gàtt ku yeboo xam ne daanaka maa ko bind ndax ki nga xam ne moo ko bind sama rakk la yàlla dogaloon mu jaar samay loxo ñu bokk ne ndaar yu bëri tim ànd ne ndaar yu bëri ba fu mu nekk ne ci Mbuur gannaaw bee ñaane ndigal sëriñ bi daanaka mu fa defee sama ndigal wax dëgg yàlla ba fa demee tim sëñ Ousmane ñu nekk fa nekkin bu am solo rek moo tax lii am ba mu jàngee kitaabu tasrif bu Baay Ñas radiyallahu anhu moo wax ne ma jàng naa pare waaye dama ko bëgg a sotti mool ko bind ko sama loxo maanaam gës waasi loolu jublu ma du liggéeyal si Ibrahima radiyallahu anhu ba ma ko waxee ba noppi ma ne ko bokk jokko seeg suñu sëriñ Maalaaj Ñas ba mu si jokkoo ak Maalaaj Ñas ak ñi nga xamante ni ñooy doom Pape Mountakha yi ak ñi nga xamante ni maanaam ñooy soppeem ak ñi nga xamante ni maanaam ñooy am di jàmmam dañ si waxtaanee ba tëddoo si kàddu si la liggéey téere bi rek mu nekk téere bu am njëriñ ndax ndongo daar yëpp soxla neen ko ndongo daar yëpp ko soxla mu nekk téere boo xam ne xëy na bi noonu nañ ko si loxo waaye moo leen ko woon kon suñu dàkk bu defee loolu ñun la ko defal ñu am si kontaan boo xam ne mbégte bi macha allah ndaxte lii dafay firndeel ne taalibe bi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu te Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lu mu bëgg si taalibe bi mooy wane xam-xam ndaxte Baay radiyallahu anhu xam na ne benn amee ñaar fukki at wala ñaar fukki at ak benn la bind téere bu ñuy wax Ruhul Adab comme moom bu demee ba nga xamante ni ñaar fukki atam teg na mu sotti téere bi dañuy am kontaan ni am yaakaar ne kii kat xëñ na li fi bàyyi woon moom mu ngi koy doxal kon Baay bëgg na maanaam ndaw yu mel nii te ndaw moo yor diine moo yor islaam kon am nañ kontaan bu baax macha allah waaye liggéey bi daal liggéey Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu liggéey Pape Mountakha la ñu ngi ko teg suñu liggéey ñu ngi ko teg si loxo Maalaaj Ñas radiyallahu anhu ñu ngi ñaan yàlla dafa ñu tawféex doole ñu sutura yàlla dafa ñu lu koy si njort sant nañ bu baax di xam ne lii lu ñuy tàmbalee si yoon bi waaye lu si kanam incha allahu taala lu si kan raw li bët ngeen ñaanu yàlla dafa ñu tawféex dañuy door a tàmbali rek incha allahu taala waaye lépp nga si biir lépp loo xamante ni maanaam liggéey la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ak mboolem jullit fu mën a nekk rek ñun préparé ñu ngi jéem a góorgóorlu futte ko liggéey si loolu am nañ kontaan bu baax yéen it di leen sant yéen waaye seen bi
di leen ñaanal yàlla yaa dafa leen tawfeex te da ngeen am jàmm incha allah da ngeen am jàmm da ngeen dem si kanam incha allahu taala ñu ngi leen ñaanal ki nga xam ne mooy suñu sëriñ Baay radiyallahu anhu te lépp loo xam ñu ngi koy ñaan tëbb ko si Baay Ñas léegi incha allah yàlla na def loolu yàlla na yàlla def loolu si barke Baay di nuyu sama soppe suñu xarit sëñ Mun Njaay ñoo bokk nekk si daara ji kii rakkam la ñu bokk liggéey bi liggéey bu rafet macha allah liggéey bi képp koo xam ne jànkatu xam-xam nga rek rafetlu nga ko képp koo xam ne taalibe Baay nga rafetlu nga ko waaye képp koo xam ne doom nga Mawlana Cheikh Ibrahima Niass rafetlu nga ko kon foo lañ yemale suñu kàddu bàyyi ki nga xam ne moo bind téere bi yan anam la ko bindee ak maa def ba bind ko ak kontaan mu si am ak ndigal mu si am ñu ngi jéggalu bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah mooy Serigne Mountakha Diagne xëy na moo toog nii sama wet xëy na coonaay bind ak téere bi lan la mën naa la si wax tuuti moom biñ paree dana wax lu tax mu bind téere bi waaw ndax booba léegi xëy na ba mu xàmmali ko ba léegi ñooy ànd tàqali ko ñu si dara gannaaw yàlla sama loxo la jaar ñu yóbbu ko Jurbel ñu ñëw Kaolack bi ñëwee Kaolack loxo bi rek Kaolack la gën a rafetee daara ñuy wax daara sëñ Mut si bind métti lool ndaxte bind da ngay sonn di bind subaa ngoon mu jaral lu ne nga door a mën bind nga xam ne boo bindee képp koo xam ne gis ni bind bi rek da si kontaan yax bi set na masque yi set na lépp set na mooy sëñ Mountakha Diagne mii lu tax ma ne ko sëriñ la ndaxte sëriñ mooy koo xam ne nekk nga si yoon bi di bay di ko yaatal di leer la diini islaam yi di def jaamu yàlla li nga xam ne bëgg nañ ko si diini ji te sëriñ bi nga koy xam mooy kiy leeral te yaakaar naa lii leer na ndax téere bi da ko sotti téere bàyyi la woon bàyyi moo ko bindoon ak loxoom waaye kenn moolu ko woon rek maanaam boo ko bëggoon da ngay dem photocopie ji da ngay dem photocopie ñëw jàng léeg-léeg sax dem neen ba nga xam ne kayit sa desoon naa leer moom la mu gis loolu ak xalaatam moo xam ne comme lii téere bàyyi la ak farlu bi ak góorgóor gi ak man-manam mu ne lii bàyyil mu sotti ko sama loxo moolaat ko jar na ma lu ne lu tax mu def loolu jaamu yàlla yi mën see jëriñu ko ndaxte képp koo xam ne yor nga daara rek soxla nga téere bi tey. waaw si dëgg la macha allah. naam. ci sa dëkkuwaay di Kaolack. ndeysaan. nga ànd ceeg sa mag bi. ñu gisee la benn xasida boo xamante ni da nga koo liggéey. sànq dégg nañu ci sa mag di wax. léegi yow lan nga ciy dolli. dañ ko leelal askan bi ci yan coono nga daj. laata nga koy dajale. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حمة الشيخ ضر بهذا المعذر وترفي بنزل تهتلنا بزفري اقدم عند خاد تقفت أطفال في تشريف الأفعال هدية جديد كولخيو أغمد رزيل جاي عن فايدة خادم أبي عباس رضي الله عنه الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأزواجه رضوان الله تعالى أجمعين بإذن شيخي مام الحاج ابن محمد المنتخى ابن الشيخ محمد العاقب نياس بإذن والشيخ وسليل أحمد رازي جاñ كولخيو عن فايدة خادم أبي عباس رضي الله عنه وبعد asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu di sant di gërëm ñu jiital si nuyu bi alxalifa Cheikh Mahi Niass radiyallahu anhu ibnu Cheikh Ibrahim ñaan yàlla may ko fan gudd ak wér-gu-yaram ba liggéey ba mbaay bi nga xam ne somi na ko yàlla si borom yegg Cheikh Tidiane Cissé ibnu Cheikh Aliou Cissé ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko màggal si barki baayam si barki baay radiyallahu anhu jaar na du nuyu itam annaatiqu rasmi nga xam ne mooy albaabu saahibul fayda ibnu Cheikh Ibrahim mi Cheikh Mahi Cissé ñu ngi koy nuyu di ko ziara di ko tadaga si barke Baay radiyallahu anhu noo leen dafay di nuyu mboole njabooti Pape Mountakha Niass ñëpp di jël nuyu bi di ko teg si loxo wasila nay ko cheikh murabbi xaax ilallah bi nga xam ne mooy tàggat nit ñi di génne di leen jëmale si yàlla nekk cheikh boo xam ne mooy cheikh murabbi ñu ngi jël nuyu yëpp di ko teg si loxo Serigne Mame Alaye Niass mu jot nañu ko mboole njabooti Pape Mountakha yëpp di nuyu di sant si gërëm di nuyu itam noonu lañu jaar nuyu
ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Niass di doomu Cheikh Pape Mountakha Niass ak Souleymane Niass mi nga xam ne ñoom njabootu Pape Mountakha Niass leen ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu tim ki nga xam ne mooy Seydina Aliou Cissé di njabootu Pape Mountakha doomam ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare ba yëpp na gannaaw yàlla ñu ngi tuub baax di jégalu si kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a yëkkati suñu sëriñ ak suñu kanamu sëriñ di tuub di jégalu tim si toogaay gi nga xam ne toogaay nañ ko ak suñu sëriñ ak mboolem àdduna bi nga xam ne ñu ngi seetaan si toogaay bii waaye wallahi toogaay bi du dara lu jëmmi téere bi ak daraay téere bi mooy toog ñu toog fi lépp loo xam ne wax nañ ko si téere bi suñu paree tamit suuf lañ jibaat nekk taalibe rama nekk seen kanam di jégalu si toogaay bi di sant li nga xam ne mooy Faro TV bi nga xam ne seen liggéey si diine ak seen xarañ ak seen mën ak seen yite lépp mooy diine jëm kanam alquran jëm kanam te duñ waxee diine te mooy alquran daanaka bàyyi seen yitte yëpp mën na ñëw fii Kaolack jël émission bi ngir liggéeyal Baye amu seen fay ñu ne ñaan yàlla may leen fan gudd wér gu yaram di nuyu suñu sëriñ yi nga xam ne nekk nañ fii si Kaolack mu sëriñ Mouhamadou Sy ak sama nijaay yi nga xam ne mu ngi fii si Touba Bongare nekkal fa sëriñ Mountakha bi nga xam ne nekk te ku fa nekkal sëriñ Mountakha moo fa nekkal sëriñ Touba di fa xamle diine di fa liggéeyal umatu sallallahu alayhi wa sallam mi sëriñ Nour Wilane ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko gërëm bu baax a baax di nuyu itam plateau bi nga xam ne ñoom ñoo nekk si émission bi yëpp mi nga xam ne mooy Cheikh Ahmed mii ku la wax sànq léegi ndax ñun amuñ sago si moom di amul sago si ñun ndax démbaloon sa cay tey soog a ñëw daanaka lépp lu ñuy nekk tey du ñu amee jotaay di toog fii di waxtaan si internet ba àdduna bi yooyu di ñuy seetaan gannaaw yàlla Cheikh Ahmed mii la bay nekk tout temps que la sama papa o ki nga xam ne mooy Youssoufa Diagne mun mu taxaa ma ne ko naam mun ma Jibril mu ne ko naam mu ne ko bis ni ki tey dénk naa leen Cheikh Ahmed mii nii mu def si yéen li nga xam ne moo nekk si moom moo ñu jàngal alquran si Jurbel ñu jógee Jurbel ñëw te li nga xam ne mooy Kaolack gi nekk fa ak moom daanaka bind gannaaw yàlla su ma ko mënee moom mii la ndax ba tey dóor na ma si bind pour ma mën a bind ko gannaaw yàlla suñu bindee lii téere bi te nekk téere bi lay njëkk a bind ñu ngay sant di gërëm di ko ñaan yàlla njaboot gi nga xam ne mooy njaboot Youssoufa Diagne moo fi liggéeyal alquran di liggéey dina ñaan yàlla sàmm ko ba daara alquran ji nga xam ne yàlla màggal ko kawel ko si barke Baye radiyallahu anhu di jaar nuyu itam suma rakk ji mu Seydina Jibril nekk koo xam ne ku baax la daanaka bay na xale ba léegi ñoo nekk si daara ja ëpp ma ko xam-xam ëpp ma ko daraja ëpp ma ko leen fépp foo xam ne maa ngi fa si daara ñu ñoo fa bokk nekk fa di fa jàng xam-xam gannaaw yàlla téere bi yegg see fii itam daanaka liggéey bi yëpp moom la nuyu suñu mbokk taalibe bi sëriñ daara la mi sëriñ Mouhamadou Ndiaye nekk fii si Parcelles nekk jàngalekat mag si alquran nekk jàmbaar lool ñu ngi koy nuyu itam di ko ziar kon noonu lañu jaar suñu nuyoo di ziare nuyu mbokk mboolem taalibe yëpp oma zalika ala basen di waxtaan si li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne ñu jublu si téere bi mooy kitaabu tasrif bu Mawlana Cheikh Ibrahim Baye mu ngi tuddee li nga xam ne mooy tuxfatu atfal Baye bu ngi koy bind nag mu ngi bind si 1388 si waxtu boobu la ko bind moo tax ba mu bind mu ne téere bi maa ngi ko bind li nga xam ne mooy asrutu saba te mooy li nga xam ne mooy si waxtu ndawam waaye waxtu ndawam loolu tamaandoo rek lay def ci suufal boppam ak di suufal boppam waaye xam-xam bu nekk nii xam-xam bu rëy bi ku koy bind sa 28 ans kooku nekk waxtu xale nekk waxtu ndaw loolu tamaandoo rek la kon Baye mu ngi ko bind si waxtu boobu noonu lu tax ñu bind ko nag dañ koy jàng te ñun dara ñoruñu lu liggéey alxuraan ak liggéey xam-xam ak liggéey Baye loolu la tax ñu jublu si liggéey bi bañ koy jublu nag ñu ànd si ndigal ànd suñuy sëriñ ànd suñuy kilifa bañ joon si ndigal ñu tett ñu nekk suñu ginnaaw ba liggéey bi daanaka yegg si fii nii liggéey bi daanaka bañ ko soomiñ téere bi ñu ngi ko jàng si Mbuur si daara si Ousmane Cissé lañ jàngee téere ma gis jàng métti loolu ak sama mbokk taalibe daanaka bind yi faaru na copie yi bëri na mu nekk yoo xam ne jafe-jafe la da nga gis ay masala yoo xam ne nekk na si biir téere bi pour nga xam ko da ngay wër wala ngay laajte bay bëgg a dee ma toog sant yàlla toog benn guddi sama xel-xelaat si sama xaatir ñëw sama xol ma ne téere Mawlana Cheikh Ibrahima bi de fas naa ne yéene liggéeyaat ko yeesalaat ko te mboolem téere Baye yoo xam ne mooluñu leen te incha allah jël nañ décision pour liggéey Baye pare moom si xelaatee Cheikh Ahmad mii laa woo téléphone ne ko de man bëgg naa liggéey Baye si li nga xam ne mooy si xam-xam ak diine te mënuñ ko liggéey fenn su dul si bindam leen jaar ba mën ko liggéey Cheikh Ahmad rafetlu ko lool nee na jox naa si ndigal ma ne kon yaay sama sëriñ nag ndax du ma waxee cheikh yi mooy sama sëriñ cheikh naa mooy sëriñ Maam Alhaaji Ñas kon cheikh yi moom sama sëriñ la man kenn kese maa ko bokk moo keneen Maam Alhaaji Ñas ñun ñu ko bokk moo tax ma ne wa cheikh yi kon loolu mooy kàddu yi
ma oo maam Alaaji Ñas téléphone wax ko ne ko liggéey baay bi de bëgg naa si sóobu te ñaan naa si ndigal pour nga may ko ma liggéey baay maam Alaaji Ñas rafetlu ko lool ne jox naa si ndigal insha allahu taala li si war yëpp ngeen wax leen ñu jël suñu jumtukaay ñu sóobu téere bi nag am nañ société boo xam ne ñu ngi ko liggéeyal ñu ngi ko bokk ak ñoom si liggéey bi fee si Mbuur waaye FBA yi si leen bokk ak soxna ki nga xam ne soxna du mu nekk jigéen yoo xam ne jigéen ñu baax la ak sëñ Isa ñi nga xam ne ñoom ñooy génne téere bi waxtu bi nga xam ne mooy toll nii tey kon ñooñu tam ñu ngi lay nuyu baax ndax liggéey bi ci yegsee fii nii gannaaw yàlla tam ñoon la jënd leen encre nag daanaka bi ñu koy bind ñu ngi koy bind si diiri une semaine li si xalaw na mil zil xaada bi nga xam ne moo topp si charul xaj ji ba mu amee juróom benn fan si leen bind téere bi nii daanaka coono yi métti noonu bañ la ko bindee am nañ si ay gàllankoor feebar nañ si lu nekk dañ nangu si waaye liggéey bàyyi mënta yomb moo tax ñu jëm ko ba liggéey bi yegg ba mu yeggee nag ñu jël li nga xam ne mooy texte yi yëpp dugal ko si ordinateur yi ba nga xam ne ba liggéey bi yegg si fi tey ba nga xam ne téere bi tey mu ngi si ordinateur yi te bëgg neen foo xam ne téere yegg nañ si àdduna bi téere kitaabu tasrif bi tuxuti atfal mu yegg fa bàyyi nag lu mu bind ko loolu moom dañ koy laaj Seydina Ali Cissé mi nga xam ne moo saran téere bi ne Seydina Ali Cissé bañ ko waxee ne ko ban histoire moo amoon ba bàyyi bind téere ak bàyyi ban waxtu la ko bind mu ne bàyyi mu ngi ko bind si waxtu li nga xam ne mooy tusubaar ak takkusaan si waxtu boobu la bind téere bi si taalif si diggante ba gàtt boo ngi bind mu ne xaala cheikh al alimul xalaama al mutahiru al mudafion al fahamatu cheydi ibrahima bon haaji abdullahi tijaani lama kaana kitaabul maydaani mufidan li tulaabi waxat jaraada aadadu tulaabi yaqru'uhu no nasman nasmuhu udayiju wo ibtullahu laay bilinkaari ala cheikh tijaani wa haramun ala tijaaniyana mualaatu man aadaahu radiyallahu anhu wa qumtu li xaqdi kitaabul maydaani xaqdan saaniyan ansuqu nasuhu bi hawlillahi wa quwwatihi walam uri tanqusuhu lakin shaqafata nafsuhu wal ixwaani wallahu waliyun wa tawfiqi Seydina li la wax Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne Mawlana Cheikh Ibrahim ki ñu wax ki nga xam ne mooy udda yeju ñu gën koo xam si ki nga xam ne mooy nusaxatu kumlayni bi nga xam ne mooy nusaxatu sarif moom moo ko bindoon nekk naar bi nga xam ne taalib yëpp téere boobu lañ leen jàngee ba leen jàngee téere boobu nag mu yàlla nattu ko si biir nattu googu noonu wéddi li nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu bàyyi ne nag kon ki nga xam ne mooy dafa wéddi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dafa araam si mboolem tijaani waaye bàyyi dafa tudd tijaani rek waaye dafa xaraam si mboolem li nga xam ne mooy yonent yi nag képp koo xam ne wax nga Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wax nga yonent bi te képp koo xam ne wéddi nga yonent bi mooy wéddi nga yàlla kon kooku dafa wéddi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif kon jàpp ne wéddi na yàlla si loolu noonu si la bàyyi jël téere bi bind ko si li nga xam ne mooy aram bi nga xam ne mooy xaram mooy taalibi bi bind li nga xam ne mooy téere bi bàyyi bind ko boo ko bindee nag mu ne binduma téere bi ngir la nga xam ne mooy doy dal ko binduma téere bi ngir li nga xam ne mooy wàcce ko binduma téere bi nga xam ne suufe ko loolu ma bind ko cofeel gi nga xam ne moom laa am si Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ak bëgg gi ma am si Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ak yonent bi moo tax ma taalif téere bi ak samay mbokk ànd ko moom maa ngi koy defee nag bi hawlillahi taala wa quwwatihi si kàttanu yàlla ak si ndewnu yàlla si tawxeem laa bindee téere bi kon bàyyi sabab boobu moo tax mu bind li nga xam ne mooy kitaabu tasrif bi tuddee ko tuxfatu atfal boobu lu mu tudd ko mooy li nga xam ne mooy gañe ndaw ñi kaday ndaw ñi ndax lu mu fi def si ay xam-xam si usool lépp doo demee da nga ko fekk ndax bañ ko dalee jàng ko ba mu jeex dal laam yetu afal li nga xam ne moom tëgg yi nekk fa yëpp bàyyi jàngal si téere bi kanaan lan la fi indul mooy ay fi'l mujarrad ay yeneen yi si aju ila axiri waaye loolu doo xoolee li nga xam ne muy tëggin yi te mu nekk fukki tëggin ak juróom-ñeent muy 19 yëpp bàyyi indi na ko si téere bi nii daanaka lu ko nekkee rubaan yu sulaas yu xumaas yu yëpp bàyyi indi na ko si téere bi jàngale na si ismu faa'il jàng si li nga xam ne mooy ismu mafool jàng si fi'l bi dami fi'l bi kasri jàng fi li nga xam ne mooy mboolem xeeti sarf yi jàngal na ko fi gannaaw yàlla tim noonu leen demee topp téere bi bàyyi ba mu bind téere bi na moom daa wax ne léppam yonent bi la si bëgg si dundam yonent bi la si jeexatalam yonent bi la ndax doo xoolee ba muy daana yonent bi ba mu koy bëgg ba maa ngi nekk liir ba may nekk mag ba may nekk njigir kon loolu bàyyi su ko waxee moo téere mu koy bind moo lu mu si njëkk jiital mooy baraatu istilaal bi nga xam ne moom lañ njëkk jàngale na bàyyi ba mu gisee te defee alhamdulillahi li tasarafa fi fihlihi wa jalla man qad istafa muhammadan min maadi aw mustaqbil habibuhu zal xulqi wal amru haali muhammadan min maadi aw mustaqbil habibuhu zal xulqi wal amru haali alayhi salawatu rabbi min salawati rabbi alayhi maa taxaq wa sukkoon li xarakaati xayri maa yukkoon loolu la bàyyi tijjee li nga xam ne mooy téere bi
ci biir tijji boobu noonu bàyyi si la def li nga xam ne mooy baraatul istilaal mooy li nga xam ne moo nga bëgg a wax si li nga xam ne jiite ko pour nit ñi xam ko si jàngale li nga xam ne te sarf la bëgg a jàngale tashrifaat yi li nga xam ne mooy am nitu afaal yi moo tax bàyyi si biir sant yàlla gi ak si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàng li nga mooy xam ne mooy saraf jàngal na fi ismu fa'il li nga mooy fi'lu maat mooy muhammadan min maadin bu ko bàyyi waxee rek mooy fi'lu maat la si toobu rawat na foofu mu ne aw mustaqbil lii jubli si te mooy yonent bi mooy koo xam ne mooy lu passé te mooy lu jubli si kon lu jubli si mu nam si li nga xam ne mooy fi'lu mu daari wax waaye fil amri la ali mbir yi nga xam ne mooy mbir yi kawe yi jógee si borom bi subhanahu wa taala te mbir yëpp si borom mu ko dénk foofu mu nekk li nga xam ne mooy fi'lu amar na mbir mu nekk la lay digal pour nga def ko te bàyyi moo tax si barantu istilaal bi si sant yàlla gi mu def li nga xam ne mooy barantu istilaal Seydina Ali Seydina bañ ko àllaye li nga xam ne mooy barantu li istilaal mu ne ma hiya barantu istilaal an yaatiya mutakallim mimma yasrahu qasaduhu bayna hamdatihi wa salawatihi kal xawli imam Hasan al Kufrayu fi shar'ihi lamanuma ajrumiya bañ ko laajee mu ne bàyyi mu ngi def barantu istilaal si li nga xam ne imaamu Hasan yi si ba muy sara li nga xam ne mooy man ajuróom mooy téere ba mooy yax ba ba ngay kii nii ba ngay sara si li nga xam ne mooy barantu istilaal bi nga xam ne moo la génnee moom la bàyyi jaar te mooy almarfa al martaba fawqa sha'iril maxluqaati li nga xam ne mooy rafaa mooy nasab mooy xafat moom lay li nga xam ne mooy ajuróom di jàngale si biir ajuróom boobu noonu di jàngale si barantu istilaal si la jàngale li nga xam ne moom la bëgg a jàngale si téere bi kon bàyyi téere bi da ko def li nga xam ne mooy xam-xam dëgg-dëgg xam-xam la si jàngale ak dëgg-dëgg ci sarfu ak dëgg-dëgg cofeel moo tax ba nga ko bind dem ba si li nga xam ne mooy si mujjantal ga dafa wax ne alhamdulillahi li si takmili nasihatan nasman yëfooku nusihatan kum leni bàyyi ba mu demee ba nga xam ne jeexal na téere ba bind ko mu ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne yàlla borom bi matal na téere bi waaye sant yàlla bi nga xam ne tim maanaam téere bi nga xam ne nosu naa ko téere bi nga xam ne nosu naa ko bindaat ko tëggaat ko wéyal ko kawe na nusaatu kum lay ni mooy uday ju téere bi mu téere kon képp koo xam ne jàng nusaatu kum lay ni soo jàngee téere baay da nga gis ixtilaaf yi ak utee bi si nekk kon téere bi lii mooy sabab bi ñu ngi nuyu mbokk taal bi yëpp liggéey bi nag ñu ngi ko teg si loxo maam Alaaji Ñas mi nga xam ne mooy suñu sëriñ na mooy tarbiya ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed mooy si ma mag man mi nga xam ne mooy rakkam moo ma jox wirde Cheikh Ahmed Diagne radiyallahu anhu moom mi jibli sama rakkatim moo ko jox wirde Cheikh Ahmed Diagne Sarif radiyallahu anhu nekk njabootu Pape Mountakha di liggéey diine waaye liggéey bi njabootu Pape Mountakha ñoom leen ko liggéeyal na ñooy suñu bunt si yàlla ñooy suñu bunt si Cheikh Ibrahim lépp ñu ngi ko teg seen loxo di si ñaan yàlla may ñu si barke leen si jublu ak liggéey baay ak liggéey diine kon ñu ngi suñu nuyu ñëpp di leen ziyaara di leen ndokkal di leen ñaan yàlla du ñu fàtte suñu waajur na muqaddam baay la Baay Baraham Ñas moo ko jàngal ñu yóbbu ko fee si Mbadakhoune mu nekk muqaddam nekk al imam Youssoufa Diagne ñu ngi koy nuyu kii toog nii tey di wax àdduna bi doomam la ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko tatagal di ko ñaan yàlla may ko fan gudd ak wér-gu-yaram kon suñu kàddu foofu la ko yemale di waxte ak mbégte ak kontaante oma zalika ala basin gannaaw loolu nag dañuy wax li nga xam ne mooy téere bi liggéey bi fi nga xam ne fii la bëgg yegg ndax bëgguñ nekk téere bi ñu ne Kaolack la lay am wala Mbour la leen am bëgg neen fépp foo xam ne àdduna bi la si téere bi mu nekk jànkati xam-xam si daara yi si majalis yi si école yi lépp bëgg neen mu tasaare fe te loolu dafa laaj li nga xam ne mooy doole bëgg neen ñëpp ki nga xam ne taaliba bàyyi la ñi nga xam ne ñu wuutu bàyyi te bëgg xam bëgg liggéey xam-xam ñu woo ñu def si li nga xam ne mooy ñu taxawul téere bi ba nga xam téere bi ñu def si doole def si kattan def si yite ba nga xam téere bi fu ñu bëgg a yegg si àdduna bi dina ko yegg incha allah taala commencé naa génn nag ndax sëriñ bi jox na si ndigal gis na ko ziar am si mbégte ñaan na si yàlla ba suñu émission bi tey daanaka jox nañu si ndigal pour ñuy wax li nga xam ne mooy jaamu yàlla tey ki ma toog yëre bi nga xam ne maa ngi sol sama sëriñ moo ngi ko jox mooy sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Aliou Cissé moo tax émission bi day yëre bi nga xam ne moo ngi sol di wax ak jaamu yàlla man maa la ko jox kon lu ma sol ni yëpp tey sëriñ Aliou Cissé moo ngi jox pour mu waxtaan ak jaamu yàlla ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax a baax liggéey bi daal liggéey Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ko teg na si loxo njabootu Pape Mountakha yëpp ñu ngi ñaan yàlla may ñu fan gudd ak wér-gu-yaram dafa ñu tawfeex ak ziara suñu xalif yàlla may ko fan gudd may ko wér-gu-yaram suñu sëriñ Mame Alaaji Ñas yàlla may ko fan gudd ak wér-gu-yaram duñu waxee nag te tudduñ tur ji daara ja dañu soox na gannaaw yàlla li su amee sa daara si Ahmadou Diagne la si Kaolack di nuyu yaay daara ji di nuyu magi daara ji di nuyu soxna Camara ñu gën ko ràññee si soxna Ndiaye ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax di nuyu itam yaa tànqaar mi nga xam ne léppam yitte yëpp daara ji la ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar bu baax mboole ñi nga xam ne daara ji ñor na leen di nuyu suñu yaay bi ñu jur mi soxna Fatou Camara ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko nuyu mboole njaboote bàyyi kenn kuñ tudd ak kuñ tuddul
nga xam ne jox na la suñu xol di wax asalaamaaleykum nuyu mboolem xalifa yi nga xam ne nekk nañ si àdduna bi Sëriñ Mountakha sama toma Mbàkke ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara xalifa Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhidine Sañ Bambara ñu ngi koy nuyu ziyaara bu baax ndax téere bi nga xam ne moom laa njëkk bind njëkkuma bind rek kitaabu tasrif daanaka 2016 ak 2017 bind naa fi kaamil boobu si jamono Cheikh Mouhidine ñu ngi ko fekk muy dund bañ ko yëbbee dafa buñ gisee kaamil dafa taqal koo chagoom lu fa xewoon sëriñ bi xam na ko ak Cheikh Ahmad mi keroog li ñuy jox foofu si teraanga si alquran kenn xamu nu mu toll kon téere bi diñ demee ba yegg ba doomam toog fi ki nga xam mooy Cheikh Ibrahim ñu ngi koy nuyu di nuyu mbooleem ñi nga xam ne waaye Sañ Bambara ak seen njabootu sëñ Abdou Khadre Jeylaani yëpp ñu ngi leen nuyu baax di ziar tarix yëpp ñu ngi nuyu ak seen yëpp di leen nuyu di wax ne seen soppe seen doom seen rak moo toog nii bëgg liggéey xam-xam ak bëgg liggéey diine incha allah taala ñu ngi si ñaan yëpp ñu jàpp si ndax ay ndaw leen te ndaw dafa soxla ko jàppale na yoon wét na te bëgg nañ ko ñu wéttali te mag ñi lañ si yaakaar incha allah taala ñu ngi wama zalika ala yasin wa kullu amin wa antum bi xeyri assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala ngir ngeen mën di jot suñu vidéo nag fépp foo leen mën di nekk da ngeen a abonné fii ci Sope Farokh TV bés cloche notification bi di aimer vidéo bi et puis di ko partager jërë ngeen jëf